votel donc aujourd'hui opposition moo am 83 députés à l'Assemblée nationale Benno Bokk Yaakaar am 82 kon opposition moo am majorité à l'Assemblée nationale loolu mooy information bi tey léegi nag malgré que man li ma gëm mooy dañoo war a contester résultats yi parce que ay tappale am na ci am na ay départements yoo xam ne y a des bourrages d'urnes te joxe naa ci exemple Podor joxe exemple Louga yoo xam ne ay bourrages d'urnes yu leer lañ def yoo xam ni bu ñu demee au niveau du conseil constitutionnel mën nañoo def recours bi pour conseil constitutionnel jox leen carton yi pour ñu xool ko pour ñu méngale ko parce que la cour d'appel dafa refuser Yewwi Askan Wi ak Wallu seeni mandataire ñu génne kees yi pour xool résultat yi génn ci bureau de vote yi yu mel ni yi ma fi wone yooyu lañ bëggoon wane ko devant la commission pour ñu annuler ko. est-ce que du léegi nag ñoom ñu bañal leen ko alors que le code électoral leur permet ça dans son article LO 142 moom moo leen permettre l'article LO 142 moo permettre les mandataires de Yewwi Askan Wi et de Wallu bu ñu demee ca commission nationale de recensement des votes bi ñu génneel leen carton yi nga xam moo jóge ci région yéen yaakaar ne am na ay njuuj njaaj président cour d'appel daan na leen bu leen ko may parce que moom mooy jiite commission nationale de recensement des votes te tegu ko fenn loolu l'union des magistrats daf ci war a àddu parce que ils n'ont pas le droit ñu salfaañe ak yelleef nit ñi dañoo war a may Yewwi ak Wallu ñu génne carton yi xool la ca nekk parce que ay na ay bureau de vote yoo xam ni ña fa voté bulletin yanu fekk ci urne bi ak ña fa voté yañ fekk ci urne bi moo ëpp kon bulletin kon yooyu dañ ko war a annuler li tax Benno Bokk Yaakaar def ko mooy nombre bii mu am ci proportionnel bi su defee bourrage du Yewwi Askan Wi ak Wallu seen mandataire ñu génne kees yi pour xool résultat yi génn ci bureau de vote yi li ma fi wane yooyu lañ bëggoon wane ko dans la commune pour ñu annuler ko léegi nag ñu bañ a leen ba le code électoral permet ça askan wi nañu def ay recours auprès du conseil constitutionnel naam conseil constitutionnel bii moom man wóoluwuma leen mais nañ jël lépp lu ñu war a moom ba noppi nañu mobiliser les sénégalais ñu woon Macky Sall ni moom réew mi. alors